Le journal, vous écoutez le journal, la culture, le sport, l'économie, la politique, c'est sur Alkuma FM. midi et demi jot na fii ci studio Alkuma FM asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci bopp xibaar yi Corobugu Bambara nekk benn village buy dund ay jafe-jafe yu métti mu mel ni kilifa yi dëkk bi dañ leen xaw a fàtte wàllum njàng meeg jàngale bi ginnaaw bi nga xam ne ñenn ci ñoom ñi ngi ci grève ñenn ñi dañoo daal di lànk bañ cee dugal seen loxo ngir jàppale xale yi biir buy daw nekk benn feebar bi nga xamante ne dañu koy nemmeeku ci xale yi doog a juddu jàpp juróomi at suñu xibaaru réew dinañ wax ci entreprise boobu di CDE nga xamante ne dàq na 200 liggéeykat syndicaliste bi jamono bi ñu ngi dut baaraam lii du nguur gi tàggat yaram lañuy tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Simone bampoky mu faram fàcceel leen ko mbokki ponk yaa ngoog bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàq bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw buñ leen nuyoo yéen ñi safoo déglu seen rajo Alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi niñ leen ko waxee ginnaaw bi nga xam ne groupe Alkuma daal dina wàcc ci village boobu di Corobugu Bambara nekk ci commune bu Koussanar moom Mamadou Traoré nekk chef de village bu Corobugu Bambara depuis 57 ans moom nag daal dina wax ay situation yi nga xamante ne dëkk ba mi ngi koy dund li ñu mel xamal na ne jamono bi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti village bi gisuñu benn yoon ay autorités yi nga xamante ne teew nañ foofu ngir jàppale leen ci ay projet wala financement pour jigéen ñi rawatina liggéey ngir xale yi ñu déglu reportage bi ci Sokhna dandio. ginnaaw bu rajo Alkuma wàccee foofu ci village boobu ñu naan Corobugu Bambara nekk ci commune bu Koussanar jamono bi village boobu ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti ñoom nag jotuñu benn loxo bi nga xamante ne jóge na ci autorité yi ñu ñëw wàllu leen dëkk ba ñu ngay dund ay jafe-jafe yu métti li nu mel bokk na ci financement projet yoo xamante ne jigéen ñi amuñu dara li ñuy yëngu ndaw ñi ñoom it waxi noppi amuñu xëy amuñu ci lu ñu jàpp bu ñu sukkandikoo ci kàddu Mamadou Traoré di chef de village bu Corobugu Bambara. amuñu fi benn projet ñëwul fii pour jàppal ñu dara ñëw fii pour jàppal ñu di dox dara moom kay bon lu yàlla xam doy na jafe-jafe bi nekk fii den ko mooy liggéey xale yi ak jigéen yi ñi nekk ci dëkk bi fii ñu am liggéey même bu fekkee projet lañ amoon tey jigéen yi gën a am nañ ndox jafe-jafe ndox kay kooku nekkul ci suñ kaw masala ndox am nañ ko ndax am na teen ñi nga xam ne sax bon presque rootatuñu fa léegi robinet gi daal moom la ñuy def ndax robinet moom kenn waru ko jàpp ba fàtte sa teen ndax daaw toog nañ fii lu war a mat ñaar fukki fan fekkee robinet gi dafa paan ba dañuy mujj a defar benn teen foofu la jigéen yi doon rooti moo tax daal teen yi nekk fii su ma am jot daal danaa leen defar même bu fekkee jur yi ñoo fay naan ñuy naan foofu ndax kenn xamul kañ la robinet moom mun na dem ba mu yàgg bon mu indi jafe-jafe jigéen ñi daal ñoom xanaa ñuy def seen sargent yi ndaw den ko di ko roose sinon amuñu fenn fu ñuy yëngutu amuñu ko xale yu góor yi ndaw aussi noonu amuñu benn liggéey ñu ngi toog rek waaw kenn musu ñëw fii itam bon nee ñu bon musu ñu wax dara daal na amut maa ngi géej waxante ak ñoom depuis atam bi may jox école bi fii ci jamono Abdou Diouf lañ ñu may école bi ki ñuy wax Maymuna Fall moo ñëw ci man mu ne naa def demande ñu jox ñu école bi ñu ngi koy am 99. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi wax ci njàng meeg njàngale bi ñenn ci ay enseignants ginnaaw bi nga xamante ne doon nañu grève fan yi ñu weesu bi ñu dëkkee micro bi kenn ci ñoom moom nag dafa daal di xamal ne bokkul ci grève bi benn yoon ndax li ni mel day xaw a sookee jàngum xale yi ñu déglu enseignante bi ci micro madame Keita Awa Ba. grève bi moom fan yi gis naa ne collègue yaa ngi koy respecté bu baax a baax xëy na nag mun na am ñu am satisfaction espérer nañ daal mun na am ñu satisfaire man na grève bu ma wax dëgg neex yàlla sama syndicat de ci la bokk wante man damay xool sama avenir u xale yi ndax bëgg naa mooy sama gone yi comme petite étape laa yore ñu mun a lire waaw maa ngi demee li ma leen di digal xam nga grève moom nit ku nekk sa conscience rek ngay demee grève moom force dina am impact yu jàng mi grève moom buñ ko respecté xale yi du ñu xam dara CM2 du mun a lire grève bi bokk na ci li koy war. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy dem ci li nga xamante ne mooy faj mi feebar biir biy daw nekk feebar bi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci xale yi doog a juddu jàpp juróomi at ginnaaw bi ñu ko dëkkee suñu micro moom madame Sakho Aïssatou Fall nekk assistante foofu ci centre bu référence ba moom nag dafa daal di ñëwaat ci signes yi nga xamante ne ak jëmtukaay yi nga xamante ne feebar bi war nañ ko cee jël li ni mel bokk na ci ay consultation ak causerie yi nga xamante ne dina jël fanweeri simili yi ñuy faral di organiser ngir sensibiliser jigéen ñi ñu déglu ko ci micro Awa Ba Keita. man
maa ngi tudd madame Sakho Astou Fall nekk fii ci centre de référence femme sociale maa yor affaire communication bi ma nekk fekk ay sage-femme madame Fall madame Ba madame Sow di responsable service bi centre bi ak madame Ndiaye ñoom ñi ay sage-femme ma nekk fekk aussi ak Daani Diallo ñu yor suñu pharmacie bi dépositaire awa ak Meta ñoom aussi ak Marie Rose ñoom ñëpp fii lay nekk ci centre de référence waxtaan bi nag ñu doon ko jëmale ci les signes de danger de la jaar bi maanaam mandarga yi nga xam ni duñ ko gisee rek ci biiru xale su dee daw rek war nañ xam ne lii mën naa indi ay jafe-jafe mandarga yi nag bi ci jiitu su fekkente ni ji xale bi mi ngi dem douche bi tegloo bi maanaam mi ngi cabinet yoo xam ne day sotti ndox boo xam ne ni mu koy sottee daal dafa teglante wala mu dem ba biir bi suy daw su jonkanee rek deret di génn. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi wax ci liggéey pompis nekk benn liggéey bi nga xamante ne góor ak jigéen mën na ko def bu ñu sukkandikoo ci Joséphine Diop nekk pompis yi foofu ci station MK bu Tambacounda mi nga xamante ne liggéey bi bëgg-bëgg la rek li ni mel mi ngi woo jigéen ñi ñu wut liggéey ndax jamono bi nekk na jamono bi nga xamante dafa metti ñu déglu reportage bi ci micro Awa Bakayta. bon métier bi nag rêvé woon naa koo def mais yaakaar moo ne dinaa ko mës a def ci kaw suuf parce que dafa nekk métier bu nga xam ne ñu bëri bëgg nañ koo def mais man en tant que jigéen damaa dem ba nga xam ne maa toll si yenn difficulté yi may déposé ba benn bis ñu woo ma ni bañ ma woowee sax góomu ko woon mais damaa dem rek ñu ne ma jël nañ la léegi da ngay def stage instant yi nag ci stage laa toll mais jëlaguñ ma amaguma contrat amaguma dara mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax kontaan naa ci métier bi dem naa ba bëgg ko macha allah xam nga lu tubaab naan le client est roi client bu ñëwee am na nu muy ñëwee rek noonu ngay demee ak moom rek bu ñëwee ànd ak tàngoor yow yaa koy jéem a soulager ba tax beneen woon tey dina ñëwaat mais bu tàngee nga tàng rek des fois dañ ci gis sa bopp sax mais lan moo nekk sa warugar mooy xaw koo tempéré ba mu jënd nga neexal ko ba mu jënd si jàmm ak salaam beneen yoon te dina mën a sawaraan ñëw métier bi nag xaw naa métti tuuti ak provocation waaw métier bi moom vraiment jigéen dina ci gis boppam parce que xaw naa métti mais nit ki loo bëgg rek te def ci sa fulaak fayda rek bu neexee yàlla mbégte rek nga si aman na su ma sañoon jigéen ñi toog seen kër yëpp ñu ñëw liggéey jug liggéey parce que léegi kenn toogatul te dëkk bi dafa métti. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy dem ci suñu xibaaru réew wax ci entreprise boobu nga xamante ne mooy BTP Sénégal moom nag entreprise boobu jamono bi dafa daal di tàggoo ak 200 ci ay liggéeykatam li ko waral mooy wàllum koppar bu ñu sukkandikoo ci jaraaf Alassane Ndaw di secrétaire général bu boobule kuréel liggéeykat yi nekk foofu ca BTS situation bi li ko waral mooy bor bi nga xamante ne nguur gi mi ngi ko war a jox entreprise yooyu di BTS ndax mi ngi sookeel jamono bi secteur bi li ni mel ñu ngi woo nguur gi mu fay bor boobu ngir ñu mën a yëkkati société boobu nga ndaw ñi mën a continuer di liggéey. xibaaru tàggat yaram dañ ciy ànd ak Faustine Bampoky Simone nuy naa la. fay naa la. loo ñu indil tey comme xibaaru tàggat yaram. waaw comme xibaaru tàggat yaram tey nag dañuy wax ci 8e de journée Ligue 1 bi nag bi nga xamante ne moo amoon diggante AS Pikine ak Casa Sport nag. ba ñoom ñaar nag benn bal ku nekk dafa am daal benn bal loolu nag moo jeexal match bi wante luñ ciy gën a gis rek ci diggante jongante boobu nag amoon na ay xeex yu jot am diggante supporters yi nag ba tax na moo waral nag rencontre bi daal ñu dar ko di ko arrêté ñu dem ci lii di match France 23e journée Ligue 1 bi Monaco nag dina dalal Angers bu 18h jotee Lille dina dalal Rennes à 18h Nantes nag dina dalal Paris Saint-Germain bu 20h jotee ñu dem fële ca Espagne nag lii di quart de finale Coupe du Roi Grenada dina dalal lii di Valencia bu 20h jotee. fële ca Angleterre nag lañ koy jeexalee Liverpool dina dalal lii di Crewe Town bu 19h45 jotee Oxford United nag dina dalal Newcastle bu 20h jotee lii lañ feemoon comme xibaaru tàggat yaram Sokhna dandio maa ngi lay gërëm. cant ak ngërëm ñooy na la Faustine Bampoky ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi.
li gënoon a fës ci bopp xibaar yi Coro Bugu Bambara nekk benn village buy dund ay jafe-jafe yu métti mu mel ni kilifa yi réew dëkk bi dañ leen xaw a fàtte wàllum njàngale bi ñenn ci ay jàngalekat yi nga xamante ne ñi ngi ci grève waaye ña ca des daa duñu ciy dugal seen loxo ngir mën a jàppale xale yi biir biy daw nekk benn feebar bi ñuy nemmeeku ci xale yi doog a juddu jàpp juróomi at suñu xibaaru réew wax nañu ci ñaar téeméeri liggéeykat yi nga xamante ne nekkoon di liggéey ci entreprise CDE jamono bi syndicaliste bi dem ngi daal di dut baaraam kii di nguur gi tàggat yaram lañu buuree suñu xibaar yi digg bëccëg bi àndoon nañ ci ak Simone bampoky mu faram fàcceel leen ko mbokk yi xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen